الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن دعا بدعوته وسار على هديه واستنى بسنته بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi, ñu ngi sant yàlla sunu boroom moom mi nga xam ne moo yayoo cant, di julli ci sangub sang yi muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di bisub ajuma tolloog 20 fan ak juróom benn ci ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaayug sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. di leen ndokkeel tam ndax bis bi dafa dàmbe ñaari xew-xew, day bisub ajjuma waaye di bisub xew-xew. bis nag suñ ko dee fàttaliku la ca xew moo tax, ab xew-xew tam suñ koy fàttaliku di ko waxtaane, di ko nafar, dañ koy jariñoo ci sunu àdduna waaye dañuy amal njariñ ca àllaaxira. xam ngeen ne sunu borom bi mu yónnee sang bu tedd ba muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dara taxul woon mu yónni ko lu mooy xettali jaam ñi, ndax yàlla li mu yéene jaam ñi mooy jàmm rek. moom la sëriñ bi di wax naan fa innahu subhanahu la yarda li xalqihi charra adimul qarba. nee na yàlla yéenewul jaam ñi ab safaan, lu baax rek moom la leen yéene. moo tax nag mu yónni ki nga xam ne bi mu ñëwee day yërmande jaam ñi, mu ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. waaye bi mu ñëwee day li ko yàlla yónni ngir mu xettali jaam ñi daj na ci coono boo xam ne kenn mësu ko gis. waaye nit moo mel noonu, aw bëy sax danga koy bëgg a joxob xont waaye mu lay daw te fekk yow la nga ko bëggal mooy njariñam, waaye mu lay daw nga di ko nax. moo tax wolof yi daan léeb naan këppatal ndox ak su pepp. nit ñi tam bi leen yonent bi bëggee yóbbu ci yàlla dañ ko wan ginnaaw. am na ñu ànd ak moom gëm ko, waaye ñu bari dañ ko wan ginnaaw. yemuñ ca wan ko ginnaaw nag, waaye dañu ko doon jàmmarloo ak moom ak di ko lor, ak képp koo xam ne da nga bëgg ànd ak moom wala da nga ànd ak moom ñu lay gàllankoor di la teg ay fitna. ba ko yàlla yónnee ca lool la doon dund, te kat moom li mu bëgg rek mooy génne nit ñi ci lëndëm gi ñu nekk muy kéefër ak bokkaale, yóbbu leen ci gëm ak wéetal yàlla ak jaamu yàlla képp. waaye taxul ñu ànd ak moom lu dul mbooloo mu néew a néew ba noppi nag di ko teg ay fitna, di ko teg kàddu yu ñaaw, di ko gàllankoor, di ko téqatal, di ko lor. mu di ko muñ mook saxaaba yi, waaye dafa am at moo xam ne nag bañ ca àggee nag dafa gën a mettee. mooy bi ko yàlla yónnee ba teg ci fukki at ak benn jàpp fukki at ak ñaar, dafa am nag lu metti lu dal ci kawam.
la ci jiitu moo di bàyyi taxam muy Abu Taalib nga xam ne da doon kilifa gu ñu rus, nga xam ne am na ñu bëggoon a dal ci kaw ku tedd ka alayhi salaatu wassalaam, waaye xamuñu nu ñuy def Abu Taalib, ndax li nga rus ak li nga ragal ñooyam képp. mu am at moo xam ne nag Abu Taalib dafa génn àdduna. bi mu génnee àdduna nag kon yiir gi mu doon yiir sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam léegi mel na ni am na kon ñoo xam ne dañoo rusoon Abu Taalib te nekkatu fi, kon buntu feeñ na. ñu teg ca diir bu gàtt soxna Xadijatu radiyallahu anha moom itam dañ ko doon jox cër di ko bàyyi xel, moo tax am na ñu daan am yéene dal ci kaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye xamuñu nu ñuy def soxna Xadijatu ndax moo ko doon yiir. moom itam bi Abu Taalib nelawee ñu teg ci diir bu gàtt, am na sax ñu naan ñetti fan mu génn àdduna. dem doon soxna soo xam ne soxna yëpp war nañ koo roy, ndax da doon jàmbaar. ndax bi yàlla yónnee ab yonantam fekk mu nekk ak moom moo ko yiir, dalal xelam, di ko jàppale ci biir ak ci bitti. ndax xam nga ne boroom kër du am jot, waaye moom moo tax yonent bi am jot gu mën a jottalee li ko yàlla yónni, ndax am na fu mu ko féete. kon muy soxna su tedd. wolof yi sax dañuy léeb naan duma bëgg lu neex nit banaa ko yàlla nuyu na la, dañu koy léeb di ko wax. li tax ñu koy wax nag mooy dañoo defee ne yàlla nuyu na la dafa mënta am, te fekk mos naa am. ndax jibril alayhi salaam dafa wàcc ci yonent bi ne ko yaa rasulallah haadihi xadijatu qad atat maaha inaun fihi idaamun aw taamun aw sharaabun fa ida hiya atatka faqra alayha salaama min rabbiha wa minni wa bashirha bi baytin fi ljannati min qasabin la saxaba fihi wala nasab. jibril dana cëpp ne yonent bi soxna Xadija mi ngi ñëw yore ndab dukkat yore ndab la nag aw ñam moo ca nekk wala ak naan, waaye bu ñëwee ne ko sunu borom nee na nuyu na ko. man mii di jibril tam nuyu naa ko. na nga ko bégal ne ko coonoom fii la yem ci àdduna, bis bu wujjee sunu borom su ëllëgee dana ko dëkkal ci njënde yoo xam ne jamaa lay doon, foofa coono amu fa, coow amu fa. bañ ko waxee soxna Xadijatu mu tontu ne inna allaha huwa salaam wa ala jibril assalaam wa alayka ya rasulallahi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu ne yàlla de mooy jàmm, ndax mooy borom jàmm. jibril nag fay naa ko ci nuyu bi ma nuyu, yow mi ko jottali fay naa la ci jottali gi nga ko jottali. gis nga kon yàlla nuyu na la, dañoo defoon ne mënta am fekk mos naa am. jigéen nag bu demee bañ naa ko nag yàlla nuyu na la, kon dara jaam ak wàccuwaayam kenn xamul nu mu toll. te loolu lépp nag pas-pas ak góorgóorlu moo tax mu am ko. kon loolu bind la boo xam ne soxna yi nañu koy bàyyi xel. kon Abu Taalib génn na àdduna, soxna Xadijatu génn na àdduna. wax yu bi daan wàcc itam di bàyyi ko ci sunu borom jékki-jékki dagg, mu toog ab diir wàccatul. loolu tam nag jaaxal ko ba tax na sax yéefar yi tàmbali di ko reetaan naan Muhammad day boroomam da ko jàmbu, da ko wan ginnaaw. sunu borom nag tontu leen ne leen wadduha wa layli ida saja maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa. ne ko sa borom bàyyiwu la de, sa borom jàmbuwu la de. ne ko walal aaxiratu xayrun laka min al ula. da nga xam ne sa ëllëg ju ne dana gàcceel
sa tey wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sa borom dana la jox di la jox di la jox ba sa xol sedd. yàlla nag bu la defalee loolu da nga ko war a njukkal. ana loo ko njukkale mu ne ko fa amal yatima fala taqhar, mu ne ko jirim boo xam ne amul wayjur bul ko néewal doole ngir sant ko yàlla. wa amma saa'ila fala tanhar, nit ki loxoom jotul ginnaawam ba muy tàllal loxoom di laaj bul ko jànni. ne ko nag wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, yàlla lim lay defal dee ko waxtaane. kon yéefar yi doon wax naan Muhammad boroomam da koo jàmbu da koo mere da koo bàyyi, loolu la leen yàlla tontu. wax yu boobee nga xam ne nag dafa daggoon ba jaaxal ko, bokk na ci li nekkoon ñëgg-ñëgg ci xolam. kon ñàkk na bàyyi taxam, ñàkk na soxna Xadijatu, wax yi bi daan wàcc ñëwatul. mu ne nag naa dem dëkk bu ñuy wax ak Taif, su ma demee woo leen ci yoonu yàlla. bam fay dem kon wuti alal taxu koo jóg, daraja taxu koo jóg, bëgg bayri taxu koo jóg, waaye génn nit ñi ci kéefër yóbbu leen ci ngëm, génn leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer moo ko taxoon a jóg. waaye ba mu demee dañu ko wan ginnaaw, gàntal ko li nga xam ne moom la leen doon wax. yemuñ ca, ñu bàyyi tuut tànk yi ak sàmba surabali yi ñuy dal ci kawam, di ko reetaan, di ko yooxoo, di ko sànni ay doj. ba am na ci doj yoo xam ne dafa dal ci ay tànkam ba deretam wala ngaan, deretam ju tedd ja alayhi salaatu wasalaam. ñooñee tuur dereti yonent bi day alayhi salaatu wasalaam xamuñu mooy kan, xamuñu xàqam. ki xam xàqam dëgg-dëgg xam mooy kan dëgg-dëgg nag mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim. gis ngeen fii mu waxe ne yonent bi day bu doon dox ba tànkam nara tege ci dëkk ak dëkk wala jiit wala lu mel noona, danaa fab sama benn lex bi teg ko ca dégg, teg ko ca jiit ja, wala su ko defee mu teg tànkam ci sama beneen lex bi jàll. su boobaa nag luy dal na ma dal, luy dale rek na ma dal. bu dee dégg na ma jam, bu dee jiit na ma fet, bu dee jaan na ma mat. waaye moom rasulullahi na mucc alayhi salaatu wasalaam. mu ne xaddi wiqaayatun li rajlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba. loolu yëmu ci, mu ne sama deret na tuuru ndax mu jot deret yonent bi alayhi salaatu wasalaam. sama yaram na wéradi ndax mu jot wéradi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon deretam bu naree tuuru na sama deret tuuru, yaramam su naree suutaate na sama yaram suutaate. loola mooy taxawaay Cheikhuna Ahmadul Xadim. mu ne dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau daai jismihi. kon ña nga xam ne ñoo ko doon sànni ay doj ba ay tànkam di nàcc day xamuñu kan mooy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. waaye Jibril nag wàcc ne ko sa boroom dama booleeg malaaka mi nga xam ne moo yore doj yi montagne yi mi ngi nii. kooko ne ko sa boroom nee na bu la soobee nga jox ma ndigal ma fab montagne yi sànni ko ci seen kaw, dëkk ba bépp raaf ñëpp dee. waaye ana lu mu ko tontu, arju an yuxrija allahu min aslaabihim man yabudullaha wala yushriku bihi shay'a. mu ne ko déedéet matu ko. amaana su ëllëgee ñoom ñii ma def nii seenu njaboot danañu gëm yàlla di jaamu yàlla te duñ ko bokkaale ak dara. te nam ko waxee woon noonu la amee, mujj na ñoom ñëpp gëm yàlla nekk ci lislaam. tey jii boo demee ab Taif diggante ak Makka taxul mu sore, juróom-ñaar fukki kilomètre lay toll. tey boo fa demee jàkka yaa ngay tudd yàlla di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. te su malaaka faboon dojja sànni ko ci seen kaw ñu maasaloo
kon amaana duñ am ay sët yuy wéetal yàlla. mbokk yi yonent bi xamoon na ne jafe-jafe nag su amee ak jàppandal moo cay tege. xamoon na ne xat-xat su amee ak i nattu ak yaatu ak jàmm moo cay tege. waaye nam ko xame woon ak nam ko yaakaare woon noonu la demee. ndax xat-xat yii ma tudd muy wax yu bi daan wàcc jékki-jékki wàccatul. Abu Talib mi ko doon yiir génn àdduna. sayidatuna Xadija mi ko doon yiir génn àdduna. waa Taif di ko sànni ay doj di ko yooxoo ba ay tànkam di nàcc. muy ay xat-xat mujj na nag xat-xat yépp jeex ndax sunu borom defal na ko teraanga joo xam ne dëgg nag bu ñuy wax teraanga loola mooy teraanga mooy rañaane mam ko rañaane te rañaane nag mooy li ñuy fàttaliku bis ni ki tey ndax guddik tey gii ci guddi te la rañaanoon alayhi salaatu wasalaam. su ko defee rañaan gi buñ ko waxtaanee danañ ca mën a jëli nag ay bind yuñ mën a jariñoo ci sunu adduna te danañu mën a jariñ ngir sunu àllaaxira. xam ngeen ne dafa julli gee ca Kaaba ga te bu ñu nee julli nag julli yooye bokkul ak julli yii. booba ñaari ràkk la ñuy julli suba ñaari ràkk la ñuy julli bu jant sooyee mooy asalaatul ibrahimiya booba moo xew. waaye nag rukkoo yii nuy rukkoo ak sujood yi naka jekk amoon na. yàlla nee na yaa Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. kon nag rukkoo ak sujood naka jekk amoon na. waaye dafa julli gee kon ñaari rakkaam ba mu sëlmalee mu soonu nag ca Kaaba ga mel ni ku gëmmentu. foofa nag la Jibril ñëwee alayhi salaatu wassalaam. ba mu ñëwee mu xar dënnam bu tedd ba génne la ca biir am lum ca def raxas ko ba mu set am lum ca def defaat ko ca biir delloo ko mu melaat na mu meloon. ndax boobu tukki bii muy tukki faaw ku koy tukki waajtaay lay laaj dañ lay laajal dañ lay waajal. moo tax Jibril alayhi salaatu wassalaam ñëw jël ko xotti dënn bi la newoon ca biir mu génne ko waajal ko delloo ko ca biir. te mos na ko koo def ba mu doonee ndaw boobu la ko njëkk def bii mooy ñaareel bi. ba mu ko defee ba noppi nag la ñu andi nag alburaq nag ba mu ko waree moo bàyyi koo nag Makka dem nag baytul maqdis. loolu la sëriñ mu mag bi di misaal naan sural amini maal amini fawqal amini lil asfiyaai. moom la tam al imam al busayri di wax naan sarayta min xaramin laylan ila xaramin kama saral badru fi daajin min adolami. kon ca la rañaane dem baytul maqdis. ba mu demee fekk na yonent yépp ña nga daje di ko nekk di ko teeru. ba mu ñëwee ñu def ko muy seen kilifa jox ko waruma jamu yellool qad qaddamuuhu id waajahuuhu waxtaramuuhu dawi naqaa'i. yonent yëpp nag daje sàppe mu jiite leen julli googee day wane ne yonent yëpp benn lañu. mission bi ñu doon dox mooy wéetal yàlla ak jaamu yàlla ak xàll yoon woo xam ne day tax adduna defaru alaxira defaru. mu jiite leen julli ñoom ñëpp ñu julli. moom la sëriñ bi di wax naan la anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaqawka fi l israai wal kullu qad salla. yow yaay ilimaani ku yàlla yónni ndax ñu ngi nettali ne ba ñu dajeeg yow ca rañaan ma da ngaa jiite ñoom ñëpp topp ci sa ginnaaw julli ñu topp ci sa ginnaaw. ba mu jullee ba noppi nag la door a ànd ak alburaq ma nga xam ne moom la war ak Jibril dem nag yéeg ca kaw. loolu mooy almiraaj. li ma njëkk a wax léegi mooy al isra waaye yéeg ca kaw nag mooy almiraaj. moom la sëriñ bi di wax naan fa gaaba anhum wartaqa wa qad xawa kulla muna minhu wa adhaba al ana wa jaalibaati niqami.
kon mu wan ginnaaw nag yonent yi nga xam ne moo leen jiite woon nag yéeg nag dem ca kaw yoon woowee nag ca la aajoom faju mooy kon la nga xam ne moo tege ca julli ga mu julli ba muy yéeg nag xam ngeen ne jëmmam ak ruuxam ñoo yéeg kon jëmmam rek na mu mel rek moo yéeg ndax subhaanalladi asra bi abdihi dafa jeexali wax kon jëmmam ak ruuxam lépp ñoo yéeg qad xaaza faxra min xiina asra bil jismi jahra bilam tirai ba mu yéegee nag ca kaw ànd ak jibril asamaan su njëkk sa bam ca àggee jibril moo nuyoo ñu fay ko ne ko koo àndal mu ne muhammad alayhi salaatu wassalaam ñu ne ko kon dañ ko yónni mu ne waaw ñu ne ko marhaban bil axi saalihi wan nabiyi saalihi daal koy dalal jàmm asamaan su njëkk sa sunu maam aadama la fa fekk mu wax ko loolu asamaan su ñaareel yontu yàlla isa ak yontu yàlla yaxya la fa fekk ñu wax ko loolu sos ñetteel sa yontu yàlla yusuf la fa fekk ñu wax ko loolu sos ñeenteel sa yontu yàlla idris lañ fa fekk ba tey ñu wax ko loolu muy marhaban bil axi saalihi wa nabi saalih waaye asamaanu juróomeel ja yontu yàlla haarun la fa fekk mu yaatal ko tatagal ko waaye juróom-benneel ba yontu yàlla muusa la fa fekk mu dalal ko jàmm wax ko la ñuy waxoon marhaban bil axi saalihi wa nabi saalihi asamaanu juróom-ñaareel mu fekk fa nag abul ambiyaa yi muy yontu yàlla ibrahim di xalilullahi alayhi asalaatu wassalaam mbokki jullit yi tukki bii day bokk na ci kiimtaani sunu borom yi nga xam ne doom aadama musu koo am teraanga ji doom aadama musu koo am te tukki la boo xam ne bu ñu ko doon xiyaas ci sunu jamono ji dañ naan tukki bi day ay milliards at ci la war a mën a am ndax fi mu bàyyeekoo ak fa mu dem soree gu mu soree bu ñu ko doon xayma ci nattukaayu jamono dañ naan ay milliards at war na koo am te nag ci genn guddi la am yàlla defal ko nag yonent bi nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag day tegtale ne yonent bi ku mel ni moom mësta am ci lay weesu te li ci kanam tam dootu am mukk ci àdduna muhammadun misaaluhu lam yati fi ma mada wa abadan la yati li weesu ku mel ni moom mësta am te li ci kanam it ku mel ni moom dootu am loolu lu ko waral mooy yàlla ci boppam moo nammu ne ku mel ni moom dootu am musta am te dootu am yàlla ci bopp moo namm ne ku mel ni moom dootu fi dikk sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu lam yaridi ku mel ni moom musta ñëw te yàlla namul mukk ku mel ni moom ñëw kon bis bii ñuy fàttaliku tey moom la ñuy wooye rañaan ma ak yégg te mooy al isra wal mi'raj ana luñ ci mën a jànge bari na lool waaye dañ ciy tënk ne mën nañ cee jànge ne ab jullit bu nekkee ci ay xat-xat lu mu metti na delloo ci xelam te xam ne yàlla mi ngi fi te yàlla amul kumpa te yàlla du fàtte lu mu nekk rek na xam ne yàlla xam na ko na xam ne lu mu metti ak lu mu jafe-jafe sunu borom mën na ko jàppandal andil ak jàppandal ba mbooleem lu metti woon ci moom day mujj jeex loolu nag su ma koy wax sunu xel day dem ci sunu doom yi ak sunu jarbaat yi ak sunu sët yi nga xam ne dañoo defee ne bu ñu génnul réew mi du ñu tekki li ñuy wooye tekki loolu sax dañ koy wooye tekki waaye tekki moom day meneen mbir am na ñoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu génnul réew mi du ñu tekki tax ñuy dugg ci ay giraawaali yoo xam ne la ca des ci ay bakkan kenn xamul nu mu toll ay junniy bakkan
ñoo ci des. moo tax fañ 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 waxoon ne fa la ñu jëm de defe naa ne àgguñ fa, waaye am na fu ñu àgg mooy barsàq. fañ waxoon ne fa lañ jëm ñu bari ci ñoom wala ñu ëpp ci ñoom àgguñ foofa, waaye ana fu ñu àgg mooy barsàq. te li ëpp ci ñoom amuñu bàmmeel, kenn xamul ci ñoom dara. kon nag ndaw loo xam ne yaay yaakaari Sénégal, yaay yaakaari lislaam, boo def taalibe yaay yaakaari yoon wi, ndax mag ñi dañuy dem, ndaw ñi ñoo koy mujje. bu dee réew mi ndaw ñi ñoo koy mujje. bu dee diine ji ndaw ñi ñoo koy mujje. bu dee yoon wi te tàbbi na ci biir diine ji ndaw ñi ñoo koy mujje. kon nag lu baree bari ci ñoom buñ dee ñàkk seen bakkan ngir defe ne la ñuy wuti moo ëpp solo la ñu bàyyi ginnaaw, booba dañoo desee ràññee. waaye loola njuumte la. ab jullit fu mu nekkee ci ay xat-xat na delloo léppam ci yàlla te sabablu fa mu dëkk ak fa mu nekk. dem wàññiwul dara, waaye teg ko ci aw yoon. teg ko ci aw yoon ba soo demee baax na, soo demul nga xam ne loolu la yàlla bind ci sab jë. kon li ñuy jàng ci rañaan mi mooy ndeke boo nekk ci jafe-jafe te delloo lépp yàlla mën na koo jeexal. ndax yonent bi day amoon na jafe-jafe, ndax wax yu di wàcc ba yàgg mu dagg. Abu Talib di la yiir ba yàgg mu dem. sunu nday Xadijatu di la yiir ba yàgg mu dem. nga dem ab Taif di leen woo ci yàlla ak wéetal yàlla, yéene leen àjjana ak texe, ñu lay yooxoo di la sànni doj ba say tànk di dagg di nàcc. jafe-jafe yooyu day defe naa ne ba mu tukkee wujj sunu borom ci woo bii mu ko woo, xolam sedd na. lam ne ko woon wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, keroog gis na ko, mooy yàlla jox na ko di ko jox ba xolam sedd. kon loolu benn bind la buñ mën a jàng ci al isra wal mi'raj. bu ñaareel bi moo di yàlla dafa seral xolub rasulullah alayhi salaatu wasalaam, ndax lii mu ko defal xolam da cee sedd. defal na ko loo xam ne musu ko defal kenn te dootu ko defal kenn. ku am lu kenn amul nag sa xol day sedd. te kenn ku ne ci ñun saa su ne yàlla di la defal loo xam ne sa xol da cay sedd. da ngay am wér gi yaram, sa xol da ciy sedd, nga war koo delloo yàlla. da ngay mu wërsëg sa xol da ciy sedd, nga war koo delloo yàlla. wala nga am ak njaboot, sa xol sedd ci, nga war koo delloo yàlla. wala nga am jàmm te am na réew yu amul jàmm, di xeex guddeeg bëccëg di rayante, te yow nga ne ci jàmm, nga war koo delloo yàlla. kon nit ki lii tax xolam sedd bari na, waaye nag na ko delloo yàlla, na ko jaamoo yàlla. muy ñaar. ñetteel ba mooy li ñu war a jàng ci al isra wal mi'raj, mooy ci la ñu farataal julli. wax naa leen ne yonent bi dafa julli woon geej ca Màkka, te ba mu demee baytul maqdis moo jiite mboolem ko yàlla yónni. te nag ci guddi gii lañu wàcc ci moom julli. su boobaa da nga laaj ne waaw kon nag gën julli la doon julli. te wax naa la ko léegi, nee naa la mooy as-salaatul ibrahimiya. yonent yàlla Ibrahim diineem ñaari rakk la woon suba boo xëyee, ak ñaari rakk bu jant soyee. loola mooy julli ya nga xam ne moom la daan julli sallallahu alayhi wa sallam. kon ci guddi gi la ñu farataal julli. mbokk yi, da ngeen di seetlu ne nag yàlla lu mosaa bëgg sant yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant ko ñu ànd ak moom, day yónni ndaw muy Jibril alayhi salaatu wasalaam. naka jekk moom lay yónni ci yonent bi ak yonent ya ko jiitu. waaye nag guddi gii mu ko wooyee ba mu wujji ko, muy wàcc ci moom julli juróom, sunu borom fonk julli ak rëy gu mu rëy fa sunu borom moo tax sàkkul ndaw di ko yónni, waaye da ko woo ba mu ñëw mu sant ko lam koy sant. xam ngeen ne nun ñi kenn ku ne ci nun sa kilifa bu dee yónnee ndaw ci yow di la digal, da nga ca góorgóorlu sa kem kàttan. waaye bu la wooyee ba nga ñëw nag mu jàkkaarloo ak yow wax la mu bëgg, su boobaa da nga xam ne lii moom bokk na ci la ko gën a itteel. waaw la ko gën a ñor dal lii bokk na ci. moo tax yàlla woo nag sangu sang yi muy rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, ba mu dem fa sunu borom mu sant ko julli juróom ci amul kenn ku dox seen diggante.
kon loolu bokk na ci li ñu mën a jàng ci bis bii nga xam ne mooy al isra wal mi'raj. bokk na ci li ñu mën a jànge tam ci bis bi mooy yàlla wan na ko fa ay kawtéef yoo xam ne moom rek moo ko gis. lam waxoon ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu lu mu ci teg li nuriyahu min ayatina. li tax ma rañaane ko mooy dama ko bëgg a wan nag min ayatina lenn ci samay kaawteef laa ko bëgg a wan. moo taxit wan na ko lenn ci ay kaawteefam ndax gis na alburaq te kudul moom ci xeetam wi musoo gis alburaq, kon wan na ko lenn ci ay kaawteefam. alburaq nag gaawaayam moom kenn mënu ko misaal, ndax xam ngeen ne sunu borom su waxee ne wa ma amruna illa waxidatun ka lamhim bil basar, loola su ko waxee xam ngeen kon alburaq ab gaawaayam kenn xamul nu mu toll. kon wan na ko alburaq ci guddi keroog mu bokk ci kimtaani sunu borom yi nga xam ne moom la ko doon wan. bokk na ci kimtaan yi ko sunu borom doon wan mooy yonent yi ko jiitu nga xam ne ba ñu génnee àdduna kenn xamul kañ la, te ba mu demee baytul maqdis ñëpp daje, mboolem al anbiya wa rusul muy téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni. soo boolee ñëpp ñu ngi nekk téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni. amma jamiul anbiya war rusuli faka qadun min al ulufi ya rajul. amma jamiul anbiyai war rusul faka qadun min al ulufi ya rajul. loolu la wax ca tazawudu sigaar. mboolem ñi yàlla yónni ak ñim solo boo leen boolee mat nañu téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni. ñoom ñëpp nañ ñoo sàppe ca ginnaawam ca baytul maqdis mu jiiti leen ñaari rakk yooyee. moom la wax léegi mu ne ko la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaqawka fi l israai wal kullu qad salla. kon nag kiimtaan mënta weesu ku génn adduna bu yàgg ñu wan la ko te muy mbooloo ñoom ñëpp sàppe ci sa ginnaaw nga jiite leen. loolu bokk na ci liñ mën a jànge ci al isra wal mi'raj. bokk na ci liñ mën a jànge tam ci al isra wal mi'raj mooy asamaan yi nga xam ne ñun dégg lañ ci am. ñun dégg rek lañ ci am. boo téenee li ngay seen defe ne asamaan la, loolu du asamaan bët du ci tege, wala boog ñun suñ bët mënu caa tege ndax sori gu mu sori. moom nag yàlla may na ko mu yéeg ci lu matul xef ak xippi, mu yéeg dem ca asamaan su njëkk sa fekk fa Adam, sos ñaareel sa mu fekk fa Isa ak Yaxya, ñetteel mu fekk fa Yusuf, ñeenteel mu fekk fa Idris, juróomeel mu fekk fa Haarun, juróom benneel mu fekk fa Muusa, juróom ñaareel mu fekk fa abul anbiya muy alayhi salaatu wasalaam muy Seydina Ibrahim. kon yàlla wan na ko asamaan yi benn par benn. moom la sëriñ bu mag bi di wax naan wa ammahum laylatal isra wa jaawazahum xata dana birtiqain min sama li sama. moo leen jiitee ca guddig rañaan ga, waaye ba mu leen jiitee ba noppi nag de leen a jéggi di dem ba jege di gën di jege sunu borom di romb ay asamaan benn par benn. kon bokk na ci kiimtaan yi nga xam ne suñu borom da ko wan rasulullahi alayhi salaatu wasalaam mooy asamaan yi benn par benn. bokk na ci kiimtaan yi nga xam ne tam yàlla da ko wan mooy la ñuy wax al baytul ma'mur. keroog rañaan ma la ko gis. al baytul ma'mur ni kaaba gi mel ci suuf nga xam ne ñun waa suuf dañ fay dem di aji màkka di fa jaamu yàlla, mu doon symbole buy wane ne yàlla kenn rek la, ndax kaaba gi benn kaaba la, amul feneen. day wane ne yàlla benn buur la. waa asamaan tam dañoo am nag ca seen kaw ñoom itam
barab boo xam ne fa la ñuy daje ñoom itam di fa jaamu yàlla. wax nañu ne bis bu yàlla sàkk juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo fay ñëw jaamu fa yàlla, te buñ demee ba faw dootuñ dikkaat yeneen juróom-ñaar fukki junni ñooy ñëw. bu ëllëgee yeneen juróom-ñaar fukki junni ñëw, ginnaaw ëllëg yeneen juróom-ñaar fukki junni ñëw. noonu lañ koy jàppoo balu soob yàlla. kon xam ngeen ne mbooloo ma koy wër ba mu fa nekkee ba jamono ji la koy wër ci ay malaaka kenn xamul luñ toll. keroog nag sunu borom wan na ko sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax teraanga ji mu ko defal kuñ ko defal dañ lay wan naan la gisal nangam. bokk na ci kéemtaani sunu borom yi nga xam ne gis na ko mooy safara. gis na tam na ñuy def waa safara, yàlla nu yàlla musal ci ñoom. gis na fa ñoo xam ne lekk riba moo tax ñu leen di mbugal. gis na fa ñoo xam ne jëw moo tax ñu leen di mbugal. gis na fa ñoo xam ne la ñuy wax dëppowul ak la ñuy jëf moo tax ñu leen di mbugal. kon daal wan nañ ko fa xeeti mbugal yoo xam ne daw na yaram te raglu na, waaye lépp ngir bëgg su ñëwee rek mën a xupp xeetam wi ba ñu xam ne yàlla la mu wax ne ku ma jaamu wéetal ma da nga texe, waaye ku ma weddi bokkaale ma doo texe. ñu xam ne loola moo sax. kon gis na li nga xam ne mooy sawara. kon li nuriyahu min ayatina jooje ko yàlla wax bokk na ca wan giñ ko wan safara. bokk na ci yi ñu mën a jànge tam ci al isra wal mi'raj mooy ni ñu ko wane safara ak na mu ragloo ak ñàngaay ba, noonu lañ ko wane nag aljanna wan ko nag waa àjjana na ñuy xéewloo. moom itam ngir su ñëwee mën a xiirtal xeetam wi ci ñuy jaamu yàlla, di nettali xéewal ya nga xam ne moom la fa gis. su ko defee day tax ñu gën koo xemeem, day tax ñu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla. kon gis safara, gis àjjana te demagoo yowmal xiyaam bokk na ci kimtaani sunu borom yi nga xam ne wan na ko sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. bokk na ci kimtaan yi ko yàlla wan tam ci guddi al isra wal mi'raj mooy wan nañ ko mooy gis na Jibril ca na mu mel dëgg-dëgg. ndax malaaka dama ko jëllale, waaye nun ñi jinne rek ku mu feeñu woon rek boo sàgganul boo amul ndimbalul yàlla mën nga caa jóge sam xel dem. ndax da nga gis ku wéradi xel ñu ne la dafa jommi rek, te ki jommi mooy ki gis lu ko jaaxal. te li ëpp ci njommi te nag jinne lay doon, te jinne àggul malaaka fenn. moom jinne malaaka du bokkuñ sax. moom nag ñu wan ko malaaka muy Jibril alayhi salaatu wasalaam ca na mu mel. ndax malaaka raglu gu mu raglu ak ñàng gu mu ñàng moo tax bu yàlla daan yónni yonent bi bu daan yónni Jibril ci yonent bi day seet ci saxaaba yi jëmm joo xam ne ku neex a xool la mu indi jëmmi kooka. أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله kon mbokk yi xam ngeen ne jinni rek ku mu feeñu say bokk jóg bari na ñoo xam ne dañoo tàggali ko ak seenum xel te lañu gis du malaaka njuuma la ñuy gis mu ëpp seen bopp ba tax ñu telbati bu ko defee seeni bokk jóg amaana ñu wér amaana ñu bañ a wér kon nag malaaka moom nga xam ne melokaanam kenn mënu koo misaal moo tax yàlla bu daan yónni jibril ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day seet kenn ci saxaaba yi ku neex a xool mu jël jëmmam am na ku ñuy wax Duhya al-Kalbi bokk ca saxaaba ya bu jibril Musaa di ñëw meloom lay yore nga xam day mel na rek nit koo miin ku la jege ñëw toog fi yow di waxtaan ak yow loola moo gën a dal xel te it moo gën a sedd waaye nag mos naa gis jibril ñaari yoon ca na mu mel ca na ko yàlla binde yoon wu njëkk woo mooy wax yu bi ma wax sànq ne am na jamono wax yu bi dafa dagg ba yéefar yi di ko reetaan ba yàlla di yebalaat jibril ba jibril accès dafa mëdd asamaan si ba nga xam ne foo xool moom dong ngay gis waaw mënoo gis leneen lu dul moom yoon woowee la ñëw naa ko yaa ayyuhal muddaththir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir ba saar wa jeex kon bam koy andil saar wi moom jibril jëmmam ja ko yàlla bind ak na mu mel moom la andiwaale ba ko ñaareel nag mooy keroog ba muy ànd ak moom di def al isra wal mi'raj moo tax
gis bu njëkk ba la yàlla di nettali naan allamahu shadidul quwa du miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba al fuaadu ma raa afatumaaruunahu ala ma yara. waaye gisub ñaareel bii nag ca rañaan ma moom la naan wala qad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha foofu la ko gisee indaha jannatul mawa fa la ko wane àjjana yaxsha sidrat ma yaxsha ma zaagal basaru ma taxa laqad ra'a min ayati rabbihi al kubra. kon keroog gis na nag kiimtaani yàlla kiimtaan ya gën a rëy. li gën a yéeme nag mooy rañaan mi ci guddi gi la am te ci guddi gi la jeex ci loo xam ne wax naa sànq ne bu doon jamono jii buñ koy natt ay milliards at lay doon te am na ci genn guddi. ñibbisiwaat nag fi nga xam ne mooy këram ca màkk moom la ku baax ki naan qad aaba layla qad sabba nayla qad faaqa sayla min zil baqaa'i qad jaabi mayri li ahlil xayri. ndax julli juróom moom dara melu ni moo tax mu ne qad jaabi bi mayri li ahlil xayri wa baabi dayri ahlu shaqaa'i. ña ko doon reetaan di ko sànni ay doj di ko yooxoo ñooñu am nañu gàcce. kon ci guddi gi ci la dem waaye ci guddi gi ci la ñibbisiwaat. mi ngi koy waxaat feneen naan summa li daarihin sana wa qad hawa kulla muna minhu wa adhaba al ana wa jaalibaati niqami. mu delluwaat këram ci guddi gi lam bëggoon lépp am na ko la ko yàlla ne woon wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda mooy wa qad hawa kulla muna lam bëggoon lépp am na ko. amatul benn coono muy sànni yañ ko doon sànneek reetaan yaag yooxoo yaag yépp jeex na. kon teraanga bi ko yàlla defal musu koo defal kenn te dootu ko defal kenn. muhammadun misaaluhu lam yati fii ma mada wa abadan la yati sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu lam yaridi. yàlla moo nammul yàlla lu mu namm dana am lu mu nar dana am waaye nag lu mu nammul ak lu mu narul du am te moo nammul na keneen ku mel ni moom di am. kon mbokk yi bis bi suñ koy fàttaliku dañ cee war a jëli ay bind ndax bis bu ne la ca xew moo tax ñu koy fàttaliku. mooy nit daal bu nekkee ci ay jafe-jafe na delloo lépp yàlla te xam ne yàlla mi ko teg mën na koo teggi. fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra ak wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. kon yooyu nañ koy teewlu. kon bis bii nga xam ne kon mooy bisu guddi gi nga xam ne mooy guddi rañaan muy guddi giinu dëgmal nun tam nag ñu am ci sun xaasi bopp. xaas yi moo tax dëkk bi fees te feneen foo dem du fees kon dañ ci am xaas. kon yàlla na yàlla dolli ngërëm ak xéewal yonentam bu tedd ba nga xam ne moom la rañaane woon. dolli ngërëm ak xéewal liggéeykat bu mag ba nga xam ne moo ko doon liggéeyal sunu kilifa gu mag gi na ci sunu kanam muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. yàlla na ko yàlla doolee sàmm yàlla na ko doole wér yàlla na ko yàlla xotti baax ci fanam wi xotti baax ci wéram gi ba mboolem lu mu naal te lim naan lépp di luy jariñ tey ak ëllëg. yàlla na ko yàlla defal tawfiq ak taysiir ba mu àggale ay naalam te nu ànd koog moom ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا الحمد لله الذي عم العوالم جودا وإحسانا وجعل لفيضان رحمته أوقاتا وأزمانا نسأله أن يوصل منا الصلاة والسلام ويوالي المبرة والإكرام على سيدنا محمد الذي فتح لأمته من سعادتهم ما أراد وشمل بنعمة شريعته الحاضرة منهم والباد وعلى آله الأعيان وصحابته الأعلام صلاة كاملة تتصل ما اتصلت الليالي والأيام أما بعد فيا أيها الناس إن شهركم هذا رجبا الفرد الحرام قد ذهب ثلثاه ولم نحسن فيه عبادة الله فلنكثر فيما بقي منه من نوافل الخيرات والأعمال الصالحات والبر والطاعات وإن فيه يوما عظمه الله على كثير من أيامه فيستحب تعظيمه شكرا لله والتعرض فيه لنفحات رحمته جل في علاه قال سبحانه وتبارك وتعالى ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب فمن صامه ابتغاء وجه الله ومرضاته عوض الله بصيامه أجرا كثيرا
فاجتهدوا يا عباد الله واعملوا عمل من يعلم أنه راجع إليه يجازى على الكبير والصغير. سبحانه أنه لا إله إلا هو العلي الكبير والسميع البصير والعليم الخبير. يغفر الله لنا ولكم. الحمد لله الذي وسعنا برحمته الشاملة وبلغنا بمنه الأزمنة المباركة الفاضلة. نشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا عبده الأمي الأمين ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا أيها الناس، بالأمس كنا في فسحة من شهر الله رجب، وكاد هلاله اليوم يغيب عنا ويحتجب، وأخذ في الانصراف والرحيل كحال كل موجود سوى الملك الجليل الذي على ما نقول وعلى كل شيء وكيل. ظفر فيه بالبغية الصابرون، ونال فيه الخيبة والحرمان المقصرون، فودعوه وداع الحبيب وزودوه من الخير بأوفر حظ ونصيب، وتأهبوا للقاء شعبان شهر التوبة من العصيان والطهارة من الأدران لاستقبال شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر الأمان والمنى والفيضان. فيه تكفر الذنوب وتنور القلوب ويسهل الحساب، ومن ثم النجاة من فتنة القبر ومن عذاب النار، مع دخول جنات العزيز الغفار والتي تجري من تحتها الأنهار. وفقنا الله لأعمال المقربين، وغفر لي ولكم ولجميع المسلمين. آمين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت
الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا